asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokku jaabi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Modou Seck nga xam ne tey moom la ñu ñëw fii ci ëttam ci jaabi di ñaan sunu borom nag mu nangul ñu ziyaar bi ak jëf ji sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu ci turu waa daara ji yëpp ñi taxaw nii ñooy waa aar daara imam Hassan Diop mi ngi nii nekk ci njiitalu jataay bi Serigne Salihu Thiongaan imam Cheikhouna Lo imam Bachir Gueye Serigne Abbas Sall ak Serigne Habib Gueye ak Serigne Salihu Gueye imam Salih mi ngi nele ak Serigne Alla Tandiang ak seen mbokk Babacar Silla ñu ñëw ci turu waa aar daara nag ñu bëri miin nañu ko kuréelu daara la goo xam ne ni tur wi tudd loolu rek lay jëriñ mooy aar daara kay coordinateur bi mooy oustaz Makhtar Sarr dana jaaxal ñu bëri nag ñu ñëw taxaw fii ci jaabi te gisuñu oustaz Makhtar Sarr ñëw taxaw fii di ci wax te gisuñu ko loolu ku ko gis da nga xam ne ngant la ci ku xam ne aar daara di doxee ndax lépp luy activité aar daara moo koy coordonné waaw waaye waxtu yi nu toll dafa fekk nekku fi génn na Sénégal ma nga bitim réew am ay yitte yu muy doxi loolu rek moo mën a tax mu wuute jataay bu mel nii waaye bir nañu ne tiis na ci moom lool lu tax mënul fekkee jataay bu mel nii waaye lii la yàlla dogal ndax ñëw nañ fi ay at yoo xam ne moom lañ ciy ànd ak mu nekk jataay bu rafet boo xam ne gëm nañ ne jataay bu yàlla gërëm la ndax dañ ko daan ànd ak Serigne Modou Seck lii tamit bu ngeen gisee nu def ko mooy bëgg a yenni àq rek mooy dafa am ay mbokk jullit yoo xam ne dañoo am wëllëre ak daara suñu yëgee ne aar daara mi ngi def dara ñu yëkkati seen alal def ci àq la rek boo xam ne bu ñu ñëwee ñu wan leen ne yegsi na waaye lii sax du lu ñu gënal waaye nag ay doomu aadama bu dee boo xewlee dara ci daara nga tàll leen loxo ñu indi jox la dana baax la ñu lay jox nga wan leen ne yegsi na mi ngi nii waaye wax dëgg yàlla bu yemoon ci sunu poos képp bu doon ñun ñoo làmb sunu poos ñu indi ko nii kenn du ko gis kenn du ko dégg waaye am nañu ci def seen loxo ñoo xam ne ñun xamuñu leen dañu ko xam ci taxawaayam ci diine ci daara lakk gi dal ci kawam tiis na metti na lu waay mën ñu dajale ko ñu yóbbu ko ca daara ja ñu dimbalee ko wala boog sax ñu jéem koo fay borom ku nekk yónnee na ak xam ñoo xam ne kenn xamu leen am ñoo xam ne sax du ñu joxe sax seen tur loolu rek mooy sababu encouragé ñooñu ëllëg ba nu yëg ne képp ku bëgg a def sa loxo ci diine boo ko defee fa nga bëgg mu def ko dana fa yegg incha allah su ko defee suñ Babacar loolu rek la ñu doon ñëw di présenter délégation bii nga xam ne moo ñëw am na ci loo xam ne mën naa am suba ak jàmm bu kilifa gi yeewoo ñu yaatal ko bu soobee yàlla di gërëm tamit suñu kilifa gi ñu àndal Abdou Salam Ñang Abdou Sourang Ñang rakku sëñ Mbàkke Sourang sëriñ Mbàkke Sourang moo ñu boole wax fa dëgg yàlla ndax jafe-jafe oto yu nu amoon di lijjanti oto waaye prix ban ñu doon wax ak bim ñu indee ku ko dégg xam ne daara la ci def daara la xool te lépp lu ñu Mbàkke Sourang waxoon ci moom bi ñu dikkee gis nañ ko ci moom ci daara gi dégg ngeen ko léegi li mu wax bu ma sañoon damay toog fii ba suba sax ma xalangu ci suuf si benn yoon parce que xam naa ne fii barabu barke la waaye ci liggéeyu jàmbur la nekk ndax suba ak jàmm am na service yu ma war a doxi yoon wi da cee am jafe-jafe dañu doon génn xaalis di ko jox muy bañ kon loolu wane na ne moom ci daara ji la bokk ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci délégation bi la bokk parce que Serigne Mbacke Sourang mi ñu booleeg moom frère am la te moom ci aar daara la bokk ci kilifa yi sañ ci aar daara boole ci ngant ko téere yegsi kon moom bu yegsee rek mel ni na yegsi na lii nag ay téere la ak i yére xam naa dinañ ko wàcc bu subaak jàmm bu kilifa gi ñëwee rek ñu présenté ko su dee am na leneen lu des mën naa bàyyi ku mel ni Serigne Saliou wala imam Hassan mu yeggale ko incha allah ba subaak jàmm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax ne ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi waaye ñu ngi leen di nuyu it ci tabarakallahu ci turu njabootuk sëriñ bi mboolem ñi ngeen fi gis lenn la ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jaboote ci wàllu alquran tabarakallahu di leen wax bisimilah waaye it nag di leen masawu ci coono yi nga xam ne depuis dégg-dégg bi am ba na gën
yéen a ngi koy jànkuwanteel ci dem ak dikk ak a xalaat di ñaan taxawaay yi ngeen ci taxaw yàlla na ko yàlla gërëm la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon man lam ya'tamma bi umuril muslimina fa laysa minna gis nañ ko ci seeni taxawaay tabarakallahu ne yéen a ngay dawande ko loola ngir bañ a bokk ci ñi nga xam ne duñ jël soxlay jullit di def ko mu nekk seen responsabilité waxoon naa ko ci bi ñuy jënd fas wi koo xam ne amul ci ñi nga xam ne ñoo jënd fas wi amul ci kenn koo xam ne xam nga ñi ñàkk fas ñan la wala ñi gisante ak ñoom wala ñi bokk ak ñoom dara ba tax ñi ni nañ leen remplacer fas yi nga xam ne moom lañ ñàkk waaye mbaam mi nga xam ne moom lañ ñàkk ba ci seret bi nga xam ne moom lañ ñàkk nan lañ ko remplacer loolu moo sababoon moo waxoon ki ñu doon jaay fas wi ne ko nang ci def jàppandal ngir ñooña même bu du ñooña sax nga def ko ngir yàlla ndax ñooña yàlla la ñuy liggéeyal kon di leen di wax ne it na ni nga xam ne lii noonu la yegsee fas wa it yegsi na mbaam ma it yegsi na tabarakallahu loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen dooleel ci lii nen waaye it nag di jël ci seen alal di ko denc ci lislaam tabarakallahu ñu ngi leen di wax ne ñi ngeen yónni woon muy waa aar daara tabarakallahu ci njiital Maxtaar Sarr yonente bi agsi na waaye it nag agsi ci waxtu wi nga xam ne tabarakallahu ci lañ ko doon xaar kon daanaka dañ leen di wax rek bisimilah incha allahu bu ànd ak dogal ba suba ak jàmm jotaay bi dina gën a yaatu incha allah kon ñu ngi leen di wax ne ñi ngeen yónni woon yéen waa aar daara ñi jëm si woon ci jaabi li ngeen tegoon ci seen loxo agsi na ci loxol njabootu sëriñ bi waaye agsi na ci loxol sëriñ bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla taxawu leen taxawaay yii xineen jëm ci lislaam yal na yàlla sagal leen ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la ñuy tënkagum suñu kàddu incha allah bu suba ak jàmm ndax xam nañ ne coono ngeen jànkuwanteel ni ma ko waxee depuis ba liggéey bi commencé ba nëga nii waaye depuis ci suba ba nëga nii mbiram oto yéeg ak wàcc dugg ak génn fi ngeen ci jaar yëpp tabarakallahu xam nañ ko ndax depuis ci suba ba léegi ñu ngi dékkanteeg Sëriñ Saliou kon loolu sabab na foofu fii la ñuy tënkagum suñu kàddu rek en attendant incha allah bu suba ak jàmm di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah loolu lépp nag seeni taxawaay bokk na ci li nga xam ne moo ko taaral depuis ñu yëg ko ba nëga nii li dox sa diggante ak ñoom dox sa diggante ak njaboot gi ñu sukkandiku ci démb ba aar daara di juddu ñu jaale xoon ci gan kilifa la ñuy wiidu wéttalante ak moom ba am nduxur laay loola seeni xel ak seeni xalaat yëpp dafa nag ci jëm ca loola moo sabab taxawaay yii ñu nen ut amal nañ ko fu ñu ko tàmbalee waaye amal nañ fu ñu ko yemale loolu ci dogal yàlla sabab na li nga xam ne moo fi nekkoon ci wàllu jur la fi manqué woon jéem ne sabablu ba yàlla dogal fan yële ci gannaaw ñu ne nañ juróom-ñett fukki junni ñu jëndee ko fas ñu yónnee xaat juróom-ñett fukki junni ñu jëndee ko fas ñu yónnee xaat juróom-ñetti junni ñu jëndee ko mbaam loolu nag ñi def ko ngir jaamoo ko yàlla waaye it na ngir defalee ko njaboot gi jaamoo ko yàlla waaye it na ngir defalee ko njaboot gi. lu mu gàtt gàtt foog naa ne buñ ci doon jàng fukki at it foog moom mu jeex yére tabarakallah indi nañ ci lu takko loo xam ne ak lu mu takku du doy ci barabu daara waaye sabab nañ ci seen kéemtalaay kàttan kon daal ñu ngi lay wax ne ay bokk yu neex wettilante ñu ngi nii neen bokk yu yaakaar ne yàlla gërëm na seen taxawaay ndax lii du ne fii lañ ko tàmbalee ca abisam xoon ca Casamance am na la fa yàlla jaarale woon lu niru lii yëgoon nañ taxawaay ya nga xam ne moom lañ ci amaloon ba fii ñu toll seen taxawaay day gën a dëgër day gën a taaru waaye it nag day gën a dal xelu nit ñi ndax dafa am koo xam ne mënoon naa jóg taxawu daara waaye xel du dal ci moom ndax yenn ca gannaawam waaye ñii seeni taxawaay tabarakallahu sant nañ ci yàlla te it nag xel dal na ci bu baax a baax a baax bu ñu fi amoon juróom-ñaar fukki yoon it dañuy gërëm loola waaye nag am na koo xam ne bu ne salaamaaleykum sa kër te am lu nekk ci ginnaawam sa xel du dal ci moom waaye kuréel bii ak seeni taxawaay yal na yàlla gërëm ko la lislaam di sagoo di ko ndamoo yal na yàlla jaarale ko ci seeni taxawaay ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabarakallahu kon ni ñu leen ko waxee anas moom du ngeen ko laajte kii tabarakallahu moo nekk ci bopp njabootu sëriñ bi ci wàllu deret ñu di ko wax xaasum sekk kii moo nekk ci wàllu dërs bi mooy ci wàllu alquran ji mooy sëriñ daara Modou Ka la ko tuddee sëriñam ñoom it ñi taxaw ci wetu sëriñ bi taxawaay bu taaru boo xam ne bu ngeen duggoon ci daara ji di gëstu mbiram alquran ji nan la tëddee da ngeen ci gis kéemtaan yéeme yoo xam ne yaakaar naa ne dal soññi seen cofeel ci alquran loolu it nag wax dëgg yàlla mu yitu ji kawe joo xam ne taxawee nañ ko kon daal ñu leen di wax ne li ngeen yaakaar ba tax mu jaral leen ndax taxawaay yu ko mate mi ngi fi waaw wala déet ñu ngi leen di wax ne alhamdulilahi
njabootu sëriñ bi taxaw nañ taxawaay boo xam ne bu ngeen gëstu xoon xale yi bu baax a baax a baax da ngeen ci gis lu suuxat seen cofel ba seen taxawaay bii gën a taal loolu ñu ngi leen koy seedeel tabarakallahu di ko sant yàlla bu baax a baax a baax a baax kon daal ñu itam ci kàddu taalibe yi ak fu taalibe mën a taalibe hoo ci kër gi muy góor muy jigéen ñii seen taxawaay sant nañ ci yàlla waaye it nag rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla donte la nga xam ne suñu ñaan ñëmuñ ko jiital ci sa ñaan waaye daal ñu ngi waxagum amin ñi ngi wax amin te xam nañ ne xam naa yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ àndal ak li ñuy yëg ci seen xol bi ñu wàccee ci barab bi chauffeur bi nga xam ne moo indi woon bagage yi ñaari oto lañ jël ñoom ñii bagage bi diisaay boo xam ne oto yi ñu yore attanu ko ñu jël beneen oto daj ci coono bu nekk nag chauffeur ba mu dikkee am yitt yu mu war a doxi ni ki tey jii nan loola sabab na man dafa naan ci daara ji waaye nag mu ne bëggoon naa bu fekkoon amoon jën yitte ma doon fanaan ci dëkk bi ndax dëkk bi nii ma ko gisee dama doon fanaan ci dëkk bi xalangu ci suuf si ba sama xol sedd ma yóbbaale takk suuf boobu tabarakallahu kon loolu yitte la yëg la yàlla na yàlla gërëm ko ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon daal lii daal mooy ci tënk yu kàddu yu gàtt rek mooy li nga xam ne moo jógee ci kàddu taalibe yi ñu di leen ko yeggee waaye it nag suñu xel xëy na yaa ngi leen di xool waaye mel na ne ba léegi kontaan na la te xam naa bokk na ci li tax kontaan na la it mooy Makhtar Sarr mi nga xam ne gisagula ko xamagula fu ay mbirum féete waaye ñoom bu ñu yëkkatee kàddu du ñàkk nga déggee ci lu dal sa xel ci ñàkkaa dikk gi waaw loolu moom yaakaar naa ko tabarakallah kon sëñ Babacar sëñ Saliou tabarakallah sëñ Bilo kàddu yaa ngi noonu ñu jógee ci taalibe yi lay jógee ci kàddu sëriñ bi nag alhamdulilah loolu moom ci kàddu sëriñ bi ci lay jógee ngeen baal ñàkk lu ci manqué nag ci ñun la di jégalu it nag ci taxawaay bi ak xàq ji nga xam ne moo waroon a dox ci diggante gan ak njaatige ja dara matu ci waaye dara matu ci loolu moom tabarakallah xam nañ ko baax a baax a baax noo ngi ciy jéglu bu wér nag maa ngi ciy jéglu bu wér a wér anas mii nan daanaka kaddu gi may waxee nii daanaka kaddum la tabarakallah xëy na du ñàkk dana yëkkati kaddu ngeen dégg ko lépp rek aju ci cofeel goog am nañ ko ci sunu diggante ak yéen tabarakallah kon anas bismillah ok macha allah jërëjëf ziyaara waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu baayu daara bi toog nga xam ne nekkatul ci baayu daara kese kese waaye aspect nitu yàlla bi la ñuy xool moo tax ñu ngi profité sax di ñaax ci sunu bopp di ñaaxaale ñu nu àndal ñëpp ñu teewalaale léegi yéene ziyaara bi teewaloon nañ ko sax bi ñuy ñëw nag waaye bii xas lay doon ngir jëmmi jàkkaarloo jëmmam ji ak ci xadaraam bi Sëriñ Modou Seck Dia bi ku xam dara ku nekk dégg yàlla dimbali aar daara muy dox ba xamanteeg moom ci ndimbalu yàlla xamee yu ànd ak jafe-jafe ni ko mbokk mi waxee léegi bu ñu toogee jotaay bii ñu xool te gisuñu oustaz Makhtar dana jaaxal ñu bare waaye tontu bi lu yomb la mooy lu yàlla dogalul sunu borom alul lima yurid mooy def lu ko soob waaye bir nañu ni fii ñu toog te toogu bi fa mu nekk dara safu dara safu ko teew fii moo ko gënal fu mu mën a nekk waaye nekkul Sénégal daf ko fekk mu nekk bitim réew di tukki boo xam ne lu jàmp la ba pare tënk ko waaye daanaka jataay bi lépp moo ko coordonné yoon wi amul benn yoon bu mu noppalu toujours mi ngi joxe xalaatam mi ngi dugg ci groupe mi ngi joxe orientation toujours mi ngi partagé li ñu doon laaj lu ci nekk dafa mel ni mi ngi teew jëmmam kese moo faat waaye yitteem yëpp mi ngi àndoon ak kon góor bi ñu ngi lay wax ne sa soppe ba sa xarit bi sa doom Oustaz Makhtar nekk coordinateur aar daara ñu ngi lay nuyu ci suñu tur ñun ñëpp di am mbégte lool pour bokk ak yow lii doon ci tiisul nañu lool natt bi fi jaar waaye ni ko sëñ Babacar waxee léegi boo xamee li xew dëgg da ngay mujj bég sax ca natt ba ndax la yàlla di toftal ca ginnaaw natt ba kon alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi nu ànd ak nag ñooy waa aar daara kii sama ndeyjoor nii mooy Serigne Alla Sandiang di kenn ci aar daara di kenn ci Oustaz Makhtar kii moom kenn du ko présenté Serigne Salihou Thiongaan moom mooy sababu sosug aar daara moom daal ndax ci daaraam ci la gaa ñu fippoo rek ne fokk ñu def dara ngir bundu xataan buñ ko bundu xataaloon ba tas daara
Serigne Salihou Guèye moom it kenn ci waa Aar Daara ma ñi may lim ñëpp ay membre fondateur di imam kii ci topp mooy imam Hassan Diop ku ne dégg nga taxawaayam ci daara ji nekk mon membre fondateur ci Aar Daara ak taxawaay bi mucc ayib ak imam Bachir Guèye moom tamit benn wàccuwaay la ñuy ñëpp bokk ci ñu fondé Aar Daara am ci taxawaay bi mucc ayib Serigne Cheikhouna Lo di membre fondateur ci Aar Daara am ci taxawaay comme wàccuwaay bi ma wax ñëpp ak Serigne Abbas Sall mi Kaolack ak Serigne Abibou Guèye ñaari membre yi nag Kaolack lañ leen jëlee andi leen ndax comme Aar Daara dafa nekk ci gox yu bëri fu ñuy dem dañuy contacter département bu gën a jege jël fa benn wala ñaari ñëw xëy na oto yee matadi sax waaye bëggoon nañ lu ëpp loolu ci Kaolack heure bu nu daan ñëw sëñ Ibrahima Diop lañ fa daan jël ñoo daan ànd ak moom ba fii jaar pour daan fu nañu jaar fa ñëw gis nga moom it yàlla def na dafa wàccu liggéey loolu moo ko teree teew si ñu ne comme daan nañ fa jaar di ko jël kat bu ñu neenal Aar Daara bu Kaolack nañu fa jaar ñu jël sëñ Abbas mii ak sëñ Abibou Guèye ñu gunge ñu ci délégation bi kon góor gi ñi ngi ñëw fekk fi aw tiis waaye li ko woyofal mooy dañoo nangu ne dogalu yàlla te kullu ma yaf'alul jamil fa huwa jamil suñu borom lépp lu mu def lu rafet wa ma yaf'alu hadi jalilu fa dhaka jamilu yartadihi xaj maa rek nee na suñu borom lépp lu mu def rafet mu ne képp kuy boroomum xel mu yàllaaye da ngay bëgg ca dogal boobu yartadihi muy kon nag ñi ngi gërëm dogal bi ñi ngi am mbégte ci li ci topp lii ci des nag mooy Aar Daara soo gisee mu def ko bàyyu daara dafa nekkoon ci jafe-jafe ay vers 2020 nga xam ne heure bii bu pexee noonu sotti woon daara moom dootu des ci réew ñu commencé jël daara yi di tas Saliou Thiongaan mii wax naa ko moo ca mujj ndax ci daaraam la ñu mujj ñëw fekk ko ca biir daara ja daj ji buntu ya xale ba newoon ca duus ba sax xaaruñ mu pare dañoo daj ji buntu duus bi génne ko moom su xawoon a fipp tuuti dañ koy dóor bu fipp woon tuuti di bañ rek danañ ko dóor yow ko yóbbaale sago moo tax mu bàyyee leen ñëpp ñu guub daara ji yëpp yóbbu ci te loolu def nañ ko ci ay téeméeri daara ba junniy daara mujj gi lañ ne nag lii moom seetaan ko ëpp na ci la ñuy jóg nag ñu dajaloo def benn kuréel ñu tuddee ko Aar Daara waaye booba comme ñun ñëpp jaaxle nañ suñuy doole bëfuyee nañ ko ñu ne nañ wéeru ci yàlla nañ def ñaan yooya nag moo tax jëmm ji xabtalu activé mbooleem lu mu yor ci ay daara di joxe ay dog ñuy defi ay dog moom ci boppam muy def dog yoo xam ne buñ ko daan yónnee dañuy tiit Oustaz Makhtar bu daan def émission day wax ne yéen ñii di sonal daara yi man day xam naa góor goo xam ne ca Saalum la muy def bu ngeen ko xamoon da ngeen bàyyi lépp mu seet ne bu sottee lu baax ci yéen boobu sëñ Modou Seck Diaby mii la di wax dañ ñu daan yónnee li muy santaane ñu koy def ci ay dog te booba jamono soxla woon nañ wéttal wu mel ni moom suñu wet ndax ay ndaw rek ko fa composé magum yàlla mu toll nii ku muy toogal ci der di la defal dog di la defal ñaan te xamu la booba gisanteeguñu de boobu musul gis Oustaz Makhtar musuñoo gis waaye xabtalu ci digal ay taalibe di defal boppam ay dog mën naa wax ne lu Aar Daara réussir loolu ci la bokk xëy na sax sëñ Xasan bu ñëwee danañu gën a xamale wala Cheikh Bachir ku ko ciy jël Serigne Modou Guèye ak Serigne Abdou Aziz Touré yéen ñett ñii ñun mënuñu am seen fay mukk ci àddina ndax taxaw gi ngeen taxaw ci sunu wet waaye spécialement Serigne Modou Seck Diaby soo gisee bi lakk gi amee rek ñu ne nañu jóg def ci dara waaye comme booba jamono xatoon na lool mooy demeewul noonu te ziar baa ngay dëgmal si ñu ne nañ ko defaale benn xeer bu jam ñaari picc ci la Oustaz Makhtar wax ne nañu ubbi benn liste boo xam ne parce que góor gi daara da koo yoreel bor nañ fexe waa daara yëpp kenn ku ci nekk def ci daara ñu ubbi liste wane ne sëñ Modou Seck Diaby lakk bu métti daf ko dal ca daara ja kenn ku ne ci yéen nag dompal sa bopp
loo am rek nga sànni ci xeebuñu dërëm xeebuñu junni xeebuñu million lu waay indi na dugal noonu la ñu ubbee liste ba bàyyi nit ñi di dugal seeni dërëm moo tax sax boo gisee démb tey yëpp bi ñu ñëwee ñu photo filmé ñu ngi koy jéggul wallahi ñu ngi koy jéggul di ko tuub su doon lu ñu jëlee suñu poos la wallahi luñ ko photo luñ ko filmé waaye boo seqi aw nit woo xam ne mënuñoo teew si nga laaj leen ñu jox la nga ñëw na pat te gisuñu dara day mel ni yóbbante ba matul loolu rek a tax pour bu ñu demee rek wan leen ne la ngeen doon joxe yegg na ci kilifa ga te fa la jëmoon loolu rek lañ ci jublu waaye lii du suñu wàll su ko defee sëriñ bi kàddu yi mi ngi gudd dañu doon ñëw di wane sunu mbégte sunu kontaante ci jàkkaarloo ak sa jëmm ji ak dina sant di la gërëm bu ñu sañoon bés bu yàlla sàkk ñu ñëw teew ziyaar la delluwaat waaye xëy na doole ji matewu ko mooy matewu chance bi ñu am mooy at ba at ñu ñëw gis la Aar Daara ngi lay ñu ngi kontaan ci teew bii ñu ngi lay ñaan nag nga ñaanal ñu yàlla ay doomu daara fi ne waaye doomu daara yu néew doole yu bëgg alquran bëgg daara am ci yitte lool waaye doole ji bëriwul te wóolu nañ sa ñaan ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu yàlla gën a jagal suñuy mbir waaye gën ñoo jagleel boppam bëgg nañoo bokk ca gaa yàlla ya te boo ñu ko ñaanalee mu am ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu yàlla boole ñu ci gaa yi boppam yi waaye lépp lu ñuy yëngu ci àddina yi yàlla def ci jàppandaw lii képp la ñuy ñaan su ko defee ñu ngi lay ñaanal yàlla yow it yàlla guddal sa fan yàlla yokk sa wér yàlla yokk sa ijaaba yàlla yokk sa maqaama yàlla yokk sa qabul yàlla yokk sa mboolem cër yi nga am noyyi goo noyyi yàlla na doon ak yéeg ci yàlla su jege yàlla na yokk ba faw yàlla bu mu wàccati bu mukk te yàlla na nga gudd fan ba am téeméeri at ak fukk ak juróom yu ànd ak wér te yàlla na ànd ak wér insha allah su ko defee damay bàyyi imam Hassan Alaaji Saliou Congaan mu ñëw ci liste bi xëy na waaw ma jox sëñ Assane bu bare ñu jox sëñ Assane mu joxe kàddu yi cant yi gërëm yi ñu doog a ñëw ci sëñ Saliou. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu mbooloo mi teew yépp waaye di ci jiital nag sunu wayjur wi toog di alxaaji Modou Seck waaye di jiital di ñaan sunu borom mi nga xam ni mooy borom kattan gi di borom man-man te dara tëwu ko jëmm yi teew ci kanamam tey ñoom ñëpp ñu ay niti alxuraan di xëy ci alxuraan di ci gont ñu ngi ñaan ci barkeb alxuraan boobu sunu borom dolli ko fan wu gudd waaye dolli ko ak wér waaye li mu yéene ci njaboot gi yéene ko ci alxuraan yàlla na ko yàlla def jàpp nañ ne bu ko sunu borom defee lépp lu mutti woon mbégte lay mujj doon ci noonu Baye Alaaji Modou ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay ziyaara bu baax Serigne Babacar li mu wax doy na sëkk xër rek moo fi nekk ñu jox ma kàddu waaye mënoon naa ñàkk sa taxawaay ci aar daara waaye sa taxawaay ci daara ci alxuraan moo waral jataay bi tey wolof nag dafay wax ni nit boo xamul noo koy def nam la defa tax séddoo nga alxuraan séddoo nga daara waaye séddoo nga ci biir alxuraan daara aar daara ba ñu yëgal ko seen bopp ci ay taxawaay ndax wolof dafay wax ni peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya te xam nañ ni aar daara maanaam ñi nga xam ni ñoo ko samp sos ko ay liir lañ ndax ñoom ñëpp ay ndaw la deret jëleen ñulug ba tax ñu samp ko ay ndaw lañ waaye nag dafa am wéeruwaay yoo xam ni am na foo xam ne buñ fa àggee wala am na loo xam ne buñ ko ñimee dañoo am fu ñu wéeru te wéeruwaay yooyu kenn du la caa jiitu kon suñu jataayu tey bii xam naa jataay la boo xam ni bu nu yàkkamti woon la jàkkaarloo sa jëmm ju sell ji aar daara mu nga juddoo ca jàkka ja nekk ca Parcelles ca jàkkay Serigne Modou Gueye unité 13 Serigne Modou Gueye di magum daara moo xam ni
sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moo ko sampoon foofee mu ne mu liggéey ci daara loo xam ne yaakaar naa ne umpul kenn li mu samp ci ay internat samp ko ci ay daara mën naa wax ne ak ñu juddoo ci li soqi koo ci moom ci ay daara ay téeméeri téeméer la sëriñ Modou Gueye moomee bokk ci sunu wéeruwaay boo xam ni dafa waxoon ni fii mooy seen sees amul benn yitte bu ñuy am ci lu dul dana ko ànd ak ñun ba mu jeex ba noppi nag lii bari nu jàkka ja ci waxtu wuñ ko soxlaa ak saa suñ ko soxlaa ka ca topp muy sëriñ Abdoul Aziz Touré bu Faas yaakaar naa barki démb la jokkook sëñ Maxtaar liggéey bii ñu indi moo ci man liggéey bii ñu indi nii lim ci joxe kenn joxewu ko ci doon bàyyi boo xam ni mu dalale sunu xel lépp lu mu yëg ni yëkkati nañ ko rek ànd na ko kon ñu ngi sàkku sëñ Abdou Aziz Touré moomu nga ñaanal ko mu gën fee yàgg gën a wér mel naa wax ni ñetti wos yii bu ñu wax dëgg-dëgg aar daara ñetti wos yi ñoo ko téye di ñetti kilifa yii te li ngeen ñu defalit xam nañ ko loolu nag jàpp nañ ni sunu jëmm yi taxul ngeen def ko alxuraan a tax ngeen def ko alxuraan bëgg gu ngeen bëgg alxuraan ak liggéey gu ngeen di liggéeyal alxuraan moo tax ngeen def ko aar daara it samp ci samp yin woo xam ni kuréel bu ni mel amul ci réew mi kuréel bu ni mel amul ci réew mi ndax mboolem kuréel yi nga dégg ñu yëngutu ci alxuraan seeni membre ya gën a actif gën a gëm liggéey bi ñoo samp aar daara ndax man mii di wax ak yow rabitatul madarisul quraaniya maa ko jiite section bi nekk Dakar te rabita bi sëriñ Basiru mu sëñ Habibu mooy kilifa gi sëñ Abdou Aziz Touré moo ci topp sëñ Maxtaar Naar Lo bu Kokki moo ci topp kon jàpp naa ne sama jataay tey jataayu kilifa yooyu yëpp la maa leen toogal fii ci jaabi tey noonu boo demee ci fédération ba noonu nga ko fay fekkee boo demee ci yeneen kuréeli alxuraan yi noonu nga koy fekkee ñii ñëw composé aar daara composé guñ ko composé nag mooy inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun kon ci aaya boobu rek la ñu wéeru xam ne sunu borom du wàcc di aar alxuraan daf koy def ci ay jëmm lay placé loolu noonu jëmm yooyu taxaw ngir aar alxuraan aar daara kon bàyyi Modou xool sedd na guy xam naa la sunu borom waxoon nii wala nabluwannakum bi shay min al xawfi wal juu wa naqsin min al amwali wa anfusi wa thamarat waaye nag wa bashiri sabirin alladina isa asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun alquran li muy rëy li muy yaatu fa aaya ba daanoo rek lay joxoñ muy ak njub loolu nag yaakaar naa ni nattu bi ñi mu dal ci ñoom muñ nañ ko te muñ ko rafet kon yaakaar naa ni lii lépp juraat na mbégte xëy na ba xew-xew bii door a xew metti woon na waaye ni ko mbokk mi waxee léegi jur na mbégte moo xam ni kenn xamul fu mu toll kon insha allahu rabbi li fi jóge woon sunu borom dina fi wuutal lu ko ëpp lu ko gën yàlla na ko yàlla defee noonu noo ngi daaneel sunu kàddu di wax ni mboolem lu fi aar daara indi daal loolee maanaam yéene la waaye jëf ja moom bu ñu sañoon dana romb loolu fuuf di dem kon ñu ngi daaneel sunu kàddu di ñaan bu baax a baax yàlla nañ séqaat ak yow ay jataay yu bare ndax shimaa'un fi wujuhihim min athari sujudi am na jëmm yoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom yàlla xam na ko sa xol sax dafa am lu sa xol di yëg te sunu borom da koo boole ci ñooñee ñu ngi koy ëmbal cofeel ci sunu biir xol maanaam di ko ñaanal mu gudd fan yàgg fi wér ñu am ak moom ay jataay yu bare te bët yii nga xam ni moom la ñuy xool maanaam ni ñu waxee ni am noonu lay xoole doom ya maanaam di sol ci ñoom yàlla na ko sunu borom def ci moom mu dinu xool di sol ci ñoom ñu ngi jégalu bu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah fama bikum min ni'matin min Allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen nuyu nag
di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel bu baax waaye di ko teg nag ci loxol sunu bàyyi sunu kilifa bàyyi Modou Guèye mi Modou Seck mi toog nga xam ne tey ci jotaay bi ñu toll ñoo ngi ci toogee fii xaal boo xam ne comme doon ci ñun mënuloo wax tey fi mu nekk ak yëg-yëg bi waaye ak mbég mi ndax jëmm ji ñu toogal fi ñu ko teg waaye moom it fi mënu teg taxawaay bi mu am ci ñun yëg-yëg bi mu am ci ñun waaye xaakasa ñun itam yëg-yëg ak taxawaay bi ñu am ci ñun ñu bokk daje bi yéene boo xam ne foo ko natt rek doo ko weesu kon Baye Modou ñu ngi lay ziare bu baax ñoo ngi lay ndokkeel bu baax sama naataango yi jiitu di suñu kilifa suñu borom baaxal leen leeral seen kàddu lool wallahi doyoon na sëkk ñu jox la kàddu gi nga ñaanal ñu ndax bëggoon laa téye bu yàgg ndax xam nañ toogaay bi ak bisu tey bi ni mu xatee ci yow waaye xir rek la mënul ñàkk nag ñun ñu ñëwee rek ci kàddu cant la Baye Modou ci tuuru Aar Daara gépp sant la waaye ñaanal la yàlla danaa nettali rek sunu ñëw ci Saalum fii ci at yi ñu génn bi Aar Daara juddoo ci circonstance yi mu juddoo ñu dox tuuti ñu am suñ benn mbokk buñ jàpp ay taalibeem mu dem di wax lu tax ñu jàpp xale yi benn waaye xamadi ca ba dóor ko ba toj bët ba deret tuuru ba ñu ko seetee ci xaal sëñ daara ñu ne benn force la ñu am mooy ñu dajee def ñaan yàlla dox suñu digganteek noonu bii bëgg a nasaxal daara keroog bañ dajee jumaay Sëriñ Modou Guèye la treize ca unité 13 ni ko xale yi di waxee keroog bañ ci jógee nu ne Aar Daara noppi naa toog te daara amul jàmm keroog baat boobu moo tëj discours bi Aar Daara noppi naa toog di seetaan ñii te daara ji amul jàmm ñu ne ndaje bii ñu def dañ koy defaat ñu am ñu ne nan ma ko jox ñun Kër Massar ñu laaj ko Tëngéej laal waaye ñu gis ne buñ ko defaatee Dakar dañuy wax ne mbooloo mi la Aar Daara am mooy wuyu si Aar Daara amul mbooloo daal di ñuy tuutal wala ñu minimiser ñu xalaat ne kon nan génn Ndakaaru li ko jege lépp dem Saalum ñu ne fu ñuy dem ci Saalum am mbokk mu ne nan dem Koungheul moo ma tax di wax nan dem Koungheul te booba noonu Aar Daara xamagul nit Koungheul booy amee ñenn ci ñun ñu ñëw Koungheul xëy na ñu dëkk Saalum ñoom sëñ Saalifu ñii mais ñu taxaw ci jotaay ba ñu validé ne nan ñu dem Koungheul mu des nag coordination yi nu ñuy defee ba ñëw Koungheul yàlla dogal am nañ fa mbokk mu baax mu ñu daan jokkool yàlla yóbbu na ko tey ndeysaan yàlla na yàlla yokk leeram fa mu nekk waaye mu am ci taxawaay ànd ak waa Koungheul ñu jàpp dat Babacar Sall mu ngoog jàpp dat bi xam naa ne Baye Modou xëy na xamul waaye bi ne lan demee lañ war a déparé Dakar ñun ñëw Koungheul keroog Koungheul kenn xamul lu mu nuru ndax keroog ba gars yi demee ca préfet xamal ko ne Aar Daara danañu ñëw Koungheul fii ci dëkk bi ñu ne dañ leen di dalal ci jumaa imam ratib bi wax ko préfet bu préfet validé leen loolu xale yi ñoom dem préfet woo imam yi dajee ak ñoom xamal leen am na ñu fi ñëw ne dañu am ay gan waa Aar Daara ñoo fi ñëw jumaa imam sàngam lañ leen bëgg a dalal ñuy laaj ñooñu ndax xam ngeen leen nangam def yi fi état liggéey bi ñu defee seen enquête préfet daal di génne téléphone am taal benn vidéo Makhtar Sarr ne leen xale yi dañu waa Aar Daara ñoo fi bëgg a ñëw xale yi rek ñooy xale yi jóg ngir bëgg a salfaañi réew mi jaaree ko ci daara wax da ngeen ko nangu imaam yi fëgg ci taabal yi ne mukk duñ ko nangu ñoo joxoon suñu jumaa ñoo lànk ñoo bañ duñ leen recevoir fii duñ fi ñëw tey duñ fi ñëw suba gis nga bi ñu xale yi joxee message boobu keroog laa bëgg Makhtar Sarr bëgg loxoom ba tey du ma ko fàtt dafa taxaw ne buy bakkan danañ ko jël buy kaso danañ ñu jàpp tëj waaye suñu yoonu Koungheul duñ ci pousse benn minute lu dul dañoo taxaw Koungheul même bu ñu daara recevoirul te jumaa recevoirunu danañ taxaw ci biir Koungheul def suñu déclaration wàññeeku
dogg gi keroog la ñu fanaanoo keroog bi ñuy départ xaal bi gars yi jógee Dakar keroog kenn mën la ko wax ñu wooy tey boo ko seetaan da ngay kontaan mais da ngay bég da ngay ree sax ndax xaal beeg ni gars yi armé woon jamono boobu lépp rek ngir xeex alquranul karim su ngeen mujjee xool ci dernière heure la ñu jox jumaa ji gis ngeen jumaa ji ñu jox keroog jumaa mais nag sant yàlla ndax jumaa ji mooy masjidul atiq ci Koungheul mooy jumaa ji njëkk a taxawal ci Koungheul maagal na mu màggatee na mu ràppee mooy jumaa ji njëkk ci Koungheul jumaa ju fa rafet ak jumaa jooju moo la jur ñu dem ba digg bëccëg suñu baay bu tedd bii suñu baay bu baax bii jumaa ji ne rëng-rëng ñu ne am na kuy ñëw ñëpp defarwaat ñu ne kuy ñëw ñu ne Baye Modou Seck Diaby yàlla xam na ko keroog yëg-yëg bi ci ñun kenn mu la ko wax te tam dégg bi yàgg am ci moom ci xam-xam bi ci taxawaay bi ci wilaaya gi ci taxawu daara gi ñun ñëpp nekkoon na ci suñuy nopp ñu di ko dégg ñu toll ci xaal boobu yëf yi rëng-rëng ñu ne mooy ñu fekk ci bis bi maanaam bu ko doon ko ngal jàmm du am walla yàlla xam na ko jotaay boobu keroog ba tey aar daara mi ngi taxaw ak tànk yu dëgër xam ne am na kilifa ak wéeruwaay kon yàlla barkeel sëriñ bi ñu ngi lay sant ci tànk yooyu ñu ngi lay sant ci ñaan yooyu ñaan yàlla dégg sa kaddu ñuy wax amin fu nu toll te xam ne yëgal nga am nga njaboot daara bëtam doodul xonq ku luqi sunu bët ñu luqi sa bët ndax am nañuy kilifa insha allahu taala kon yàlla barkeel jërëjëf sëriñ bi ñu yemane foofu kaddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kon jërëjëf léegi mën nañu jox sëriñ bi rek waaw tabarakallahu alhamdulilah xanaa daanaka la waykat ba waxoon rek te waxoon ko ci njaati gi dafa far ëlbatiku dem ca gan ga bashasatu wajhil mar'i xayrun min al xira fa kayfa bi man yati wa huwa daahiku loolu ci njaati gi bi lañ ko doon séenu waaye tabarakallahu fay na ci gan ga alhamdulilah kon jotaay bi yàlla na ko yàlla gërëm ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insha allahu defaru rek lañ ciy jëlee Serigne Modou Seck Diaby ci ni ngeen ko xamee daanaka li ngeen ci xam doy na waaye ñu wax leen ne 1975 la xéewee ko ci loxoy Serigne Daara Modou Ka bu Maabo ñu installé ko fii xi nen mu toogal fi hadratul habibiya bii ci Dimiska liggéey fa liggéey bu rëy ci l'islam 1975 ba fii may wax ak yow bis bu yàlla sàkk mi ngi jàngale day jàngale guddi di jàngale bëccëg day jàngale bëccëg mboolem fànni xam-xam yi nga xam ne dañ koy jàngale ci Sénégal ak ci bitim réew daf koy jàngale bëccëg loxo dina ci fiqhul islam bi ngeen xam li ko tàmbale ci Laxdari ba keroog fiq di jeex loxo matières yi ñuy jàngale ci biir réew mi yëpp daf koy jàngale naxwu matières yi ñuy jàngale ci biir réew mi yëpp daf koy jàngale mboolem fànni xam-xam yëpp daf koy jàngale yëpp nag ñu ngi ko jàngee ci hadratu habibiya nga xam ne Maabo bànqaas la ci muy Serigne Daara Modou Ka amul kenn ku la mën a wax ci Sénégal ne mos naa xa tëralal Serigne Daara Modou Seck Diaby benn leçon waxuma la téere kenn képp moo ko ñimi ci xëddina muy Serigne Daara Modou Ka mboolem li mu jàng nag mos a jàng bitim réew li mu xam yëpp fii la ko xamee 1975 ba fi may wax ak yow mu tafsir alquran ñaar fukki at tafsir alquran mi di ci diirab ñeent fukki at ci la tafsir alquran ñaar fukki at ñaar fukki yoon ñaar fukki yoon yi mooy bu tafsiree ren day jël diwen bu déwénee mu tafsir méthode boobu it li ko yóbbee mooy at mu muy tafsir day tombeek am ñoo xam ne seen àll wa àgg na ci ñu war a tafsir nga xam ne dañu la war a tafsir ñu xéwi leen kon nga gis ne saa bu tafsiree alquran rek at moomu am na ñu war a yéwi ko nga xam ne ci finalité seen darsu foofa lay defee tafsir ba ñoom ñu xéwi ko mu nekk ñaar fukki tafsir yoo xam ne diiran bi ñeent fukki at loolu ci liggéeyam la dama wax ne day jàngale guddi di jàngale bëccëg mu jël méthode suuxat cofeeli njaboot ak yonent bi jaarale ko ci bunt bi ñuy wax gàmmoo mu def ci téeméeri gàmmoo ak juróom-ñeent fukki gàmmoo ak juróom-ñeent yoo xam ne jataay yu na ko guddi ngir jàngale lu xaju ci dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri gàmmoo ak juróom-ñeent fukki gàmmoo ak juróom-ñeent tabaarakallahu ba mu demee ba am yaakaar ne wala gis-gis ne lii ma nekk nii ne bokk na ci la koy continuer mooy danaa former ñoo xam ne fi ma teg sama tànk bu may teggi rek ñu teg fa seen tànk liggéey bi continuer tabaarakallahu xam ngeen ko sëriñ Subayru Tambiri Caam alhamdulilahi maag moom dañ féetali lu aju ca lool daanaka goxub Saalum bii fu ngeen fi dégg gàmmoom ay wëyam ak njabootam ñoo koy taxawee loolu tegtal la ci ne li ngeen xamoon ci moom daa ko dégg loolu tegtal la ci tabaarakallahu kon loolu it ñu bokk sante ko yàlla baax a baax
kem ni ma ko waxee léegi ci wàllu dama la waxoon na leen bu ngeen duggee ci daara ji gëstu ci wàllu alquran ji ndax it boo demee ci barab te daara tax la faa dem war ngaa xam loolu mi ngi dox waa wala déet bokk na ko ci la koy firndeel mooy résultat bi si ndaar moo ko bismillah ñëwel ni comme ni ma leen ko waxee moo nekk ci bopp dësu alquran bi xëy na nekk na ay xalqa waaye xalqa yëpp moo koy contrôler lenn lu ci nekk moo ci def ay gastu ba xam ndax lii mi ngi teg fa mu war a teg waa wala déet kii doomam moo nekk ci wetam yenn soxla yeeg tabaarakallaahu saafaxante yenn yeeg yooyu moo koy nekkal ca loola kon lenn lu ci nekk mi ngi dox na nga xam ne noonu la war a doxee ñu ñaan ngeen ñaanal yàlla loolu yàlla saxal ko tabarkel ko ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon sëriñ Modou lii lan la ni ay sahaada macha allah tabaarakallaahu kon nga leeral tuuti rek ma ne dañu njàngaleem daara am na ay at yoo xam ne ma ne nit yàgg na fee jàng ba mokkal te boo fekkutoon boobu mu liggéey li ñuy wax saxaada daanaka mën naa wax ne daaw ak ren ci lañ commencé lu mel nii moo waral nag ba daara ji sosoo ba léegi ñi nga xam ne seen alawa eggin bi ci wàllu alquran taxatoon kenn ñu teg saxaada sa loxo mu mel ni diggante daaw ak ren lañ commencé lu mel noonu moo waral nag daanaka dañuy commencé ca kaw di wàcc si mu mel ni kon siyaare bu ne rek dañuy yëkkati lu toll ak ay limu saada rek dogal ko ci liggéey bi xam ngir xataayu bis bi loolu nag moom daal comme ni ngeen ko xamee ci yeneen daar yi rek maanaam dañ koy date ci bisu siyaare bi moo waral yii ñu commencé ñu bëgg kii nii moom ci liggéey bi lañ ko bëgg dugal tey bu ñëpp jot nañ am na ñoo xam ne tëri nañ fi at yi am na ñoo xam ne jotaguñ waaye dañuy def ne heure bu ñu yegg si fii rek ñu seet ñu mën a jox rek ñu jox leen loolu daal mooy foofu lañ toll incha allah comme ni ngeen ko xamee rek ci ngeen ñaan rek loolu nag mu nekk liggéey boo xam ne ngeen ñaan nañ asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki gan ñu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen delloo it ñu itam seen nuyu seen siyaar di xam ne ñeenti neex-neex yi xam ne dal na ma tey wolof dafay wax ne maye neex na trop maye neex na able sax neex na waaye maye gën a neex kon seen yoon wii maye neex na waaye ba ca gën a neex nag mooy nga may koo bëgg la nga koy may boobu it ba ko gën a neex nga may ko loo xam ne xamut ko ñàkk na ko ba pare nga may ko ba ko ñeenteel nag mooy may gu baxee ko ci say xarit te lépp am na ci lii nga xam ne ñun mooy suñ ruuxu mooy alxuraan biñ ne tàkk am na rek ñu laaj ndax am na kaamil yi ci lakk ñu ne waaw waaw kaamil yooyu nga xam ne nag mooy waxu borom bi subhanahu wa taala nga xam ne ci la ñuy xamee la nga am fa yàlla ak li yàlla am fi yow ci kem ni ko Siraaji Malik waxee ci xilaas saab alxuraan ci ngay xamee fa nga toll ci yàlla ak fi yàlla toll ci yow Sëriñ Mouhamadou Bachiri wax ci burd ne alxuraan day képp ko jàng mën a dafa seddal xolab wala bëtëb ki koy jàng xarat biha haynu xaariha moo tax wa qultu lahu laqad safirta bi hablillahi fantasim gannaaw mooy buum ak yàlla gi du dagg du rébañte ko moo tax mu santaane ne nañ ci jàpp kon ci alxuraan ñun ci lañ jàpp kéem ni ngeen waxit li gën a neex na ci àndoo bi xaar daara
li si gën a neex kenn ku nekk dafa yaakaar ne yow la gaa yi gunge kenn ku ne dafa def ci sa xelam te xelam ne man la gaa yi gunge ak oustaz Songaan ma xam ne si dara am na ji bis boo xam ne li mu fas ci xelam mooy man la ñëppay gunge man la gaa yi dindi man la gaa yi dimbale ndax lii dal ma tey manuma ci dara waaye ñëpp jàpp ci na mu jàppee woon nag ci ne man la gaa yi dimbale keneen ku ci nekk ca aar daara ku ne loolu nga jàppee sa bopp ne man la gaa yi dimbale loolu nag moo gën a neexal ànd bi moo tax ànd bi day gën di yokk rek yal na ko yàlla gën a yokk yal na ko yàlla saxal ñu ngi dellu nuyoo te di leen laaj ca gannaaw demee ni ki sëñ Muxtaar Saar lam nekk noona yal na ci jëlee ngeen di tukki mooy la muy uti mu am ko ñëw ci jàmm fekk fi jàmm yal na ko fa amee li ci nekk rek yàlla daf cee def ak sens ndax it yéen teew gi ngeen teew fii teewalaal ngeen dangeen ko teewalaale waaye li nga wax ne benn saan bu jam ñaari picc am na ci moom fa mu demee ne le mu ngi leen fa demal yéen fi ngeen toog nii mu ngi leen yéen ko fi toogal kon kay bu fekkoon moom fa ñëw toog fii kon benn toog bi rek la ñuy am waaye yàlla nag jox nañu toogaaya fa mu dem ak ñu nit yàlla jox nañu toogaaya fa mu dem waaye moom it yàlla jox na ko toogaaya fi ngeen toog nii tey te bu nekkoon tey ñun ñëpp dañuy bokk benn toog bi kon yàlla bëgg a yaaxal mbir mi moo tax mu yebal ko fële mu wuti loo xam ne lii dana jëriñ yéen ngeen nekkal ko fii mu nga xam ne lii mooy itam dana ko jëriñ loolu nag yal na ko yàlla yokk te sax képp koo xam ne it dugal na loxoom ci mbir mi yàlla xam na ko yal na nga ànd ak ndimbalal yàlla ne yàlla na yeddu lay faw xaay diim yal na loxol yàlla wala ndimbalal yàlla tegu ci seeni kattan yàlla mën na ko yal na ko yàlla def yaram ba ma dégloo te xam nga fi ne dama wax ne internet daanaka mooy montagne fi mu ne ko ku bëgg a wax boo toogee ca kaw montagne ba ne maa ngi waafit da ngay feeñ gis naa ca jumaa ja ba ngeen waxee ba pare ma dugg internet bi daal di gis waaw moom kay duñ ko wax ndax buñ ko waxee sax mu fommuñu ma ne gaa yaa ngi ci montagne ba kat waaye man maa ngi leen a siin nag waaye yaakaar ne ni ñu ngi waaf waaye maa ngi leen di seen ca kaw montagne ba ci noonu laa jël ci noonu nag laa jël ma itam dégg la sëñ Muxtaar wax ne maanaam toog mu dox ak tëdd mu dox am na ñu ko wax waaye ñu itam suñ bii nan ñu itam toog mu dox tëdd mu dox ñu itam mooy suñ mbir mi képp ku ci def nga nekk fi mu ngi dox ku dox nekk àllaaxira it tëdd ci bàmmeel mu ngi dox ma ne waaw kon nag man comme léegi noonu la muy naa profité am ci muy itam sens moo Abdou Wahab Ñang ne ko jot naa benn numéro bi yow yaa nekk ci yaa ngi bokk ca aar daara mu ne waaw ma ne ko man de dafa am lu ma dégg ne da ngeen di am lu ngeen di dajale am dëkk bu ngeen ko bëgg a yóbbu mooy dëkk bu ñuy wax jaabi mu ne waaw ma ne ko mu nga kon mu ñëw ma tuuti mu it ma barkeelu ci comme mbiram barkeeloo kaay la waaw mu toog tuuti nag mu it ma dugalal ko la ma ko dugal ma ne ko man nag maa ngi tudd Modou Seck maa ngi dëkk jaabi waaw waaye nag maa ngi foofu nag ànd ak yéen waaye keroog bu ngeen a déparé Dakar defal na xel ne maa ngi ànd ak yéen ci Dakar ànd ak yéen ci yoon wi bu ngeen di dugg jaabi it xam leen ne ñun ñëpp ñu ngi ànd fekk fa Serigne Modou sëñ Mour Seck jaabi waaw ca daara ja man yéen laa àndal waaye sëñ Mour Seck jaabi boobu daal li ngeen koy defal noonu yéen na ci yàlla fay mun ma kon sëñ bi yow yaa borom daara ji mu ne ko ah waaw waaye nag maa ngi ànd yéen de maa ngi ànd yéen li gaa yi bëgg laa bëgg mu ne waaye lii nag dafa néew ñuy def di jëm si yow mu ne ko waaye dama dégg li suñu Muxtaar wax mu damaa bëgg toog di yëf yi toog di dox te du mu dox waaw toog di dox te du mu dox mais loolu laa bëgg moo tax mu ne may naa ci dugg li ngeen wax nii sant yàlla wax dëgg yàlla
atam ba ñuy dem Koungheul ñoo ko Maxtaar waxee sama xol seet na trop jëriñ na bu baax a baax waaye nag yal na yàlla yokk ndimbali yàlla wax naa fa ca mu ma jëkk taskiratu mustarsidina bu Cheikh Umar Fuutiyu dama wax ne maa afsada diinu si wal muluki wal xulamaa isu ibil ufuki waaw dafa am ci jamono yoo xam ne Cheikh Umar Fuutiyu ni mu ko waxee xëy na du ñëpp waaye moom bu koy wax am na ñu tax mu wax loola ndax am na ñoo xam ne yàq diine rek lañ bëgg waaye diine ji kéem ne ko sëñ bi waxee léegi yàlla ko wàcceel boppam téel ko boppam de ku ci bëgg a mucc fa dangay fexe dugg ci de yàlla moo ko téyel boppam kon ku dugg ci biir xamal ne dugg nga ci kaaraange yàlla waaye man daal maa ngi sant maa ngi leen sant maa ngi leen di gërëm léegi ngeen andi fi nii ak fam yam baxee koo ak nam tàqale koo yàlla xam na ñëpp xam na lépp yëg na lépp ko xam ne loo wax mu dégg loo jëf mu gis loo nar mu xam kooku mooy borom bi subhanahu wa taala te wax ngeen nar ngeen def ngeen lépp na yenn ko yàlla gis dugal ngeen ko fii nag ñu ngi sant bu baax a baax 2004 la daara yi njëkk a lakk booba ay néegi ñax rek fi ne bañ ma waxee yéen ne léegi nañ ko déclaré man a man yëfi maa may que ne déclaré wu na ba pare ñu ne ma déedéet nañ dem ci nguur gi man ki ma ko déclaré mooy ki ko lakk ki ko lakk moo ko moom kooku laa ko déclaré mooy yàlla waaye xam nga boo nekkee nit ñi il faut nga ànd nga am foo ànd ak ñoom ñu ne fokk ñu dem def la déclaré man naa am de waaye man de ki ma déclaré bu ci deful kenn du ci def bu ci defee it nag nga doy na ñu ànd dem su préfet wax waaw bind kayit yi ñu dem ñu daal di gën a mën a ko yàlla sa palaat bii de nga xam ne yaa ko lakk man yow laa ko jooytoo billaahi génn kii ko bàyyi ko ci gouvernement bi ndik ñëw fi benn kilo ciment dugg fi ma tabax li ngeen fi gis ñu tabax ci miiré ba yëpp ki yore daara ji ci def daara ji moo indi luñ tabaxee daara ji mooy yàlla moo di yàlla su ko defee ne kon ba tey yàlla jooju moo waxtaan ak ñii kenn ku nekk am loo génne indi ko def ko ci daara ji kon xam naa ne yàlla diyee yow ne la yóbbal lii jaabi yal na ko yàlla nangu xam naa sant moom mantu romb sant te nit ki bu la defalee fokk nga wax ko ndax gannaaw yàlla ne na bu ma la xéwalee na nga sant xéwal gi rawatina nit ki nga xam ne day jeexal di fàtte kon bu la joxee xéwal yi war nga ko sant ci xéwal ga léegi nag ñii ñu daje tey am naa yaakaar ne bu ñu toogee ab diit ku dugg ci foo la ñuy wax montagne boobu ñuy wax internet du ñàkk ñu ko ci gis su ko defee ñii loola dana nekk njëriñ it ci ñoom waaye ba ñuy commencé daara ca mag ña li xew jamono bii yàlla toujours day gën di dëggal li mu nekk li muy def booba biñ daan bindante leetar ñoom seen daara yi wala taalibe yi dangay dégg ñuy wax ci seen ñuy bind ci seen njëlbeenu leetar ñu naan hamdan liman jaxalal aqlaam niyaabatan lil aqdaam loolu moo fi nekk ren fi moo fi nekk fi mu ne yàlla liñ daan bind mooy ñu ngay ñaan ñu ngay sant yàlla mi nga xam ne moo jël xalimba mu wuutu tànk yi booba leetar la moo jël xalimba mu wuutu leetar yi booba leetar la dangay toog rek bind leetar yónnee leetar bi ñu jàllale ko ba nga bëgg a def fekk léegi nag fi mu ne yàlla def na internet bi kon nag def na téléphone mu wuutu fi mu ne tànk yi nga téléphone wuutu tànk yi fi mu nekk nii kon lii nag képp ku ko gis sa xol sedd ci yal na yàlla fay la ca loola te it dañ mukk di oote ñun jëm ci yàlla yàlla lañ gëm yàlla lañ gëm yàlla la ñuy liggéeyal képp koo xam ne kii yëf yi ak ci xool nga ko mu dugg lay yal na la ci yàlla defal ñii liñ ci am yal na nga ko ci amee
te lii yal na sax yal na gën a yaa yal na barke bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu sañoon yi nag ñoo xam naa ne dama wax ni nit ci boppam lu mu la may fi mu ne ci jamono dafa pousse placé la waaye da ngeen feet dell ki soxla moo tax toujours damay wax ne man de du ma di tëye gan léeg-léeg ma am gan goo xam ne bu dee ganam njiyéen sax añ bëgg a jot ma ne ko waaw nagam dangay yeeweeku léegi bu dee njiyéen bi sax mën na maa wax ne xanaa sëñ bi de dafa bañ ma añee fi rek waaye di rek dama di doxkat te léeg-léeg nga téye ma téye boo xam ne ba sax danga ma la wax bu ko dee dama ne waaw noo programme am si yoon dangay dem léegi wala wa mën naa muñ de man waa baax na su ko defee loolu moom lay borxal ci diggante bi su fekkee yàlla dogal na la ngeen puusante ba léegi am na benn centimètre boo xam ni man ngeen ñu ko ci puusal ba tax ba ñu xaar ba mbooloo mi ñëw kàddu yi tuuti rek ñu sànni ko ci mbooloo mi ñoom ñoo xam ne ñoom it lii nga xam ne moom lañu am muy mbokk yi te def ci yëg-yëg ñoom it nekkee am nañ yeneen i mbokk yoo xam ne am nañ ci yëg-yëg loolu de bu fekkee mën naa am gën na waaye nag nit nag du la may ba mu yàgg nga naa ko doolaat ma waaye ankañ wolof nee na ku ñuy wat di jàpp kendal ma ne ankañ comme ci ngay wat kay moo laa laaj na ci lay wat moo laa laaj ndax téyi nga am déet nag naan ko bu la neex nga ne ko waaw téyi naa kay waaw ku ñuy wat doo jàpp kendal nga ne ankañ ginnaaw ci lay wat moom moo lay wax ne waaw yow maa ngi lay wat di mbaa téyi nga am nga ne ko waaw téyi naa kay kon kay mën na jàpp kendal kon loolu ci laa ko dugalee sañoon daal ñu muñ tuuti rek. ñoo ngi fi teg incha allah. mu ngoog. ñu fi ci yendu bu soobee yàlla. waaw wolof de dafa wax ne gan ak gune xem. gan ak gune. waaw ci ndigal la ñuy wéy. waaw gan ak gune ñoo yam ci ndigal la ñuy wéy waaye ñu ngi leen di seedeel ne gërëm nañ leen. yal na yàlla gërëm leen jëf ji yal na ko yàlla boole ci jëf yi nga xam ne gërëm na ko ñëpp képp koo xam ne bëggoon naa teew te mëntu teew si yàlla moom gis na la xam na fi nga nekk xam ne li nga bëgg yal na ko yàlla def te nit lu mu néew soxla yetti soxla am na ko am na soxla boo xam ne mën nga ko wax ci mbooloo am na soxla boo xam ne sa xarit rek mu nga ko mën a wax am na boo xam ne mën na ko wax kenn ku dul yàlla seen ñetti soxla yooyu nag yal na ko yàlla faj yi ngeen mën a wax ci mbooloo yan na faj yi ngeen mën a wax ci yi nga xam ne seen xarit ngeen ko mën a wax yan na faj ci jàmm ci jàppandal yi nga xam ne yàlla rek ngeen koy déy te yàlla xam na ko mën na ko moo koy def yan na yàlla faj yooyu soxla bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon daal imaam xam naa li ñuy wax nit ki bu xolam seddee day dem ba wax sax da nga tuddee sax koo manqué waaye sama xol sedd rek kat waaye li ngeen waxoon ak baaw jaw gi mi li wax doyoon na sëkk waaye comme sama xol sedd na mu fokk ma xamal leen rek sama xol sedd na waaw yenn yaa dafa leen jàmm ak sutura dafa leen yokkute jokk saahiran wa baatina kon daal ñu amale kàddu yi foofu ngeen xam ne kontaan nañ te ñaan tuuti rek du yàgg mbooloo mi daje fi ñu jotalal leen ñoom itam si nga xam ne mooy seen yoon kon ñu ngi em fii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu def ñaan auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinaa siraatal mustaqiim ihdinaa siraatal mustaqiim ihdinaa siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin bismillahi rahmaani rahiim izaa jaa'a nasrullaahi wal fath bismillahi rahmaani rahiim izaa jaa'a nasrullaahi wal fath bismillahi rahmaani rahiim izaa jaa'a nasrullaahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fi diinillaahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana بحرمة بشير اللهم صل على سيدنا محمد فاتح خاتم ناصر هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله أقدره ومقدار العظيم وبحرمة بشير سري اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقدره ومقدار العظيم اللهم أنت أمرتنا بالدعاء وأوهرتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا يا رب فأجبنا يا رب فأجبنا يا رب كما وهرتنا يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله وسلم على سيدنا محمد جلبا جسبا جائبا عاجلا ميسرا مباركا ورما ينتهي المشير الشيخ تيجان جميع الفقير